221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. salaamaaleykum mbokk internet yi nga xam ñoo toog di seetaan na Diaspora 221 amaat mbégte ak contentement saa su nekk ne naa leen di leen doxal ci li nga xam ne rek mooy actualité yi xew Sénégal ku ne xam na ne nag fan yi actualité bi dara neexu ci ndax ku sañoon ku nekk rek doo ñàkk ba tax na comme ni ma leen ko doon waxee chaque jour tey suñu waajur bu jigéen boobu nga xam ne mooy Ajaratu Kiné Diouf Diaga dëddu àdduna depuis samedi passé ñu ngi ko denc démb fi nga xam ne rek mooy cimetière Yoff yi encore une fois di jaalewaat famille Seck yëpp di jaale Faramareen yëpp tey nag ki ma seet si ku ko gis si caméra bi doo laajte lu tax ñu seet si ko ndax boo nee Pendo Guissé xam ni artiste la certes waaye boo nee Pendo Guissé wax ak ki nga xam ne rek mooy famille Papa Thione Pendo nuyu naa la. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp waa Diaspora 221. di sant yàlla bu baax a baax di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di sant sunu wasila Serigne Babacar Sy Sidi Fagay dem mu ci jawaat di nuyu ñëpp di sant yàlla bu baax a baax. macha allah sant yàlla bu baax a baax tey nag comme li ma ko waxee léegi ci bi may nuyoo actualité bi mooy li nga xam ne rek mooy suñu décès maman boobu nga xam mooy Ajaratu Kiné Diouf Diaga balaa maa ñëw ci moom damay ñëw ci li la lié ak famille bi ndax boobu ba léegi boo waxee décès kër Papa Thione rek xel yëpp day doxantu bi nga xam ne rek mooy ci Pendo ndax jege bi nga jege woon sa xarit boobu nga xam ne mooy Momy Dany Guèye ñu bëgg rek nga ñëwoon ñu sa relation ak Momy si ngeen jaar ak yooyu yëpp. waaw sama relation ak Momy nag publicité rek laa fa demoon defi dama doon publicité biir këram ba ma fa demee léegi nag mu ñëw mu wàcc si kaw kii bi rek ma ne yow doomu Thione Seck bi rafet na mu wàcc ñu fasante couleur man ak moom mu génne benn parfum may ma ko parfum boobu moo indi nag lépp loo xam ne rek ba tey jii boobu defe naa ne jëkkëram amagul télé ñoo xamante si depuis lors moom mi nekk suma xarit nekk suma confident moom mi nekkul sax nit koo xam ne damay wax ne sama xarit bu may naanandoo ataaya la déedéet moom femme de l'ombre la mooy ci ginnaaw la ne waaye lépp lu may def loxo moom mi day nekk ci biir lépp lu ma mun a def ci àdduna si lu ma mun a nekk nag moom tam waali rakkam la ñoo bokk ndey ak baay waali si parce que gis na ni ma bëggee magam ma bëggoon magam ba mu jaral ma amul mindeef te tey laa gën a bëgg Momy Seck darajay Moustapha nekkatu fi de mais tey laa ko gën a bëgg ci sama xol barke yonent yàlla Mamadou. dëgg la tey nga ko gën a bëgg loolu kenn du ko naatable ci Sénégal ndax jamonoy tey xaritoo dafa jafe di taxaw di fësal ni nit kii dama ko bëgg te yàlla rek a tax dafa jafe yow bi ngay def loolu foog naa ni moom mi ngi ci kaw suuf. fu Pendo toog télé bu mu mënti nekk muy Sen TV di beneen télé foo toog ne Momy Dany Guèye sama Momy la. bayan ci doon tooñante sax di ci indi ay humour yoo xam ne yow ak ñoom Bafa Guèye Momy sama Momy la yooyu yëpp ñun ñu ko doon suivre. moo tax bi mu dëddoo àdduna xel yëpp ci yow la doxantu ndax seen relation bi ngeen amoon. dañoo amoon groupe. yamee groupe léegi Momy bu dugalee rek Momy da doon wax sama xarit ki ne daf ñu doon wax def leen très attention parce que yéen ki leen di jaxase mi ngi seen biir. bu waxee ki leen di jaxase mi ngi seen biir comprendre nga léegi man damay contre ki ne li mu wax. dama naan ko Kiné Momy bëggul seex yi man mii la bëgg. léegi Momy seex yi dañuy dem naan Momy yow kan nga gën a bëgg ak yooyu Momy ne leen du ma wax léegi ñoom bu ñu toogee dañ naan ma Pendo noppalikul Momy nee na bëggule ñun la bëgg. man ko Momy kan nga gën a bëgg mun ma doo bàyyi seex yi ñuy wax nii man bëgguma leen yow mi laa bëgg. donc loolu mu nekkoon benn affaire boo xam ne dañ ko doon xëccante. léegi nag awa sa après Kiné dugg si histoire bi te Kiné yoonam nekk si woon Kiné dugg si ndeysaan bu duggee rek su waxee Momy Seck sa xarit bi duñu may suñu jàmm moom benn way rek la ko waali way mu nekk fi bëgg ñoo rey fekk bi ma waali waye dama ne ko Momy nañu jóg gaaw ñi seen xol neexul ci sama way bi donc ma yónnee ko ne ko Momy joxal ma ko jigéen ji nga xam ne xolam bi day bañ waali way ma comprendre nga su ko waxee Momy yónnee ko Kiné ne ko Momy sa xarit bi du ma bàyyi ngir yàlla benn wayam bi nekk way bi neexul benn wayam bi kese dañ ko yónnee moom mu bëgg ñoo rey man ko ne ko dama bàyyi li muy rafet dama bàyyi jigéen ju rafet la waaye jigéen ju doy waar la su ma ko waxee loolu Kiné naa Momy mi ngi may tooñ da xam nga mais yàlla dogal su tabaski bi di waaj a ñëw nag Kiné foofu mooy àppoo moom drapeau blanc moom foofu moom moo naan Momy tey moom bu ci kenn dugg bàyyi leen maag moom parce que fii tey maa fi géré donc comme moom daf maa yeb tey man maa fi géré su ko defee ma naan ko Momy wax ko mu lire sama tur ci liste bi parce que waali lu muy joxe Kiné Diouf lay jox liste bi te Kiné xam naa ko dafay effacer sama tur man ko li ma la wax xam naa ko
seere loolu moom mi naan ma amoo jom yaa duggaat si Kiné ma ne ko non bii moom dama lay wax moom mi xam naa li ma la wax wala bu dara événement di waaj ñëw rek man ko moom mi nañu fair play parce que instant bii moom man ko nañ jënd glace mun ma da nga ragal nii man ko déedéet ragalu ma waaye moom nañ jënd glace xam naa li ma la wax jigéen ji moo yor affaire yi fi mu toll nii boo ma jéemee su ma amulee rek mooy yow yaa ma yàqal bu ko defee moom mi day jël audio bi yónnee waat ko Kiné naan ko bàyyi ko kii tey la may xam kii tey la may xam comprendre nga donc ñu amoon complicité boo xam ni Kiné nit ku yaay ju baax la yaay ju sedd la yaay ju yiw la ba mu dugal ci Wally ndeysaan am na benn événement boo xam ne Wally Seck xaalis sa doon jox artistes yi léegi nag Kiné bi ma woowee daf ma doon napp dama allo ñu ngi lay woo jotuñu la ma ko Kiné toxu naa fi amul woon réseau de léegi fi ma dëkk am na réseau bul jaawale Wally moom moo ko sax ne ma booy daal ak Kiné ma ne ko Wally def nga erreur de Wally jigéen ji waroon moon booleeg moom de yoo xam Wally ne ma woo ko léegi nii ma ne ko même bu ma ko woowee léegi nii naa fexe rek ba fair play Wally fi ñu toll nii yow ak moom ak yëpp bu leen ma indil ay wax fi ñu toll nii ñemewu ma problème bu ma ciy dugg du ma jox rek Wally ne ma noo woo ko léegi ma woo ko de ko waa kii du ajaratu Kiné mu baax mi mu ne kii yow la ma ne ko yaa baax kay Kiné yi nga ne soxnaa nekk sama diggante ak yow rek mu daanu loolu su ma ko xëy mënu ma tey soxna la nekkul mooy ma ne ko non tey soxna la bu soxna dafay anniversaire Kiné sax ma attaqué soxna ne ko soxna sama diggante Kiné sa loxo jógu ci bu ko defee moom bu ko yónnee audio bi mu naan ko ay waaye madame soxna mu nekk nit ku baax mu ne ko ay waaye madame bu leen ma booleeg Pendo bu leen ma jaxaseeg moom léegi moom it Kiné da doon wax naan yéen xamoo ne sax Kiné ni jaxasee ak ñoom ba fa mu ne ma gis nga lii yëpp loxo kenn ki jógu ci bi ma joxee xar bi nag man ko Kiné kaay man ko sama diggante ak yow ndekete xam naa ki ci doon nekk ndekete ki ci dugal loxo ma xam naa ko mu ne ma kii taxaw nii di wax yow la man ko man la man ko xam naa man ko xale bu xees bi la su ma nee kan la man ko moomi la moo ñuy jaxase man ak yow ndekete xam ba ma jël xar bi ba dem su ma demee ni ko moomi yow bàyyi ma yow kii léegi su ko defee affaire da doon retaan loo Kiné dafa man kii comprendre lu ñu def loo ma vidéo boobu nag moo ma rey vidéo bi mun naa leen waxoon naa leen ko man ko yow Kiné mënoo bàyyi xale yi ñaaw yi yow dangay wax ak xale yi ñaaw man ko yow nga dàq moomi téeméeri yoon moom su ma ne Kiné wax na ma li nga wax yëpp ma ne ko yee kaay ñoom ba fa la lii liggéey la gàllaaj dugg na sama diggante ak yéen donc mu nekkoon ambiance bu neexoon boo xam ne vraiment Kiné yaay bu exemplaire la yaay bu baax la yaay bu téye mën a téye njabootu ñëpp la dañ koy ñaanal nag na ni ay wax desatul ci réew mi ñaan moo fi des ñu ñaanal ko yàlla wanale ko Seydina Muhammad mi mu bëggoon sallallahu alayhi wa sallam yàlla wanale ko te ginnaawam sedd kuy nag yàlla may njabootam gi mu fi bàyyi te yar leen vraiment njaboot gu yaru la am macha allah. njaboot gu yaru la am macha allah ku gis ni Pendo di expliquer da ngay xam ne xol bu fees lay expliquer mi ngi ci souvenir yoo xam ni instant bii nii Pendo mi toog di wax du Pendo mi toog ci saalam di wax Pendo bu toll ci moment yi mu ko doon dund la. di fàttali ko xaritam ba ca wetam doon fàttali ko maman Kiné Diouf jaaga ca wetam tey humour bi muy wax nii dafa demoon ba nekk affaire bi dafa demoon ba nekk humour boo xam dafa dem ba ci internet bi ñëpp dañuy topp sinab bi di ko suivre mu nekkoon lu neex loo xam ni macha allah tey sunu borom weddi jëlee fi ki nga xam ne rek mooy moom yi jëlee fi ki nga xam ne mooy sunu yaay jooju Ndeye Fatou Kiné Diouf ak jaaga tey bu ñu déggee ni nga waxee nii da ngay xam ni famille bu modeste ngay wax nii nga xam famille bu wàccee seen bopp ngay wax yow ñu dugal la seen biir moomee sa xarit maman Kiné Diouf jël la taf la ci xolam tey moom yi wétal na la nga koy jooy noppeegoo maman Kiné tamit ñëw wétal doole ci lii dëgg la Awa Samb ndeysaan maa ngi koy nuyu de passage xaritu moom bi la may Kiné yaayam la mi ngi Paris Awa barki démb dañuy wax man ma penn kenn wéetul maa wéet man démb laa gëm ne Kiné gaañu na parce que man bu ñu dencee ba pare laay doog a xam ne ndekete diw dem na waaw mais nag sant yàlla rek julli ci yonent bi sangu-sang yi di ñaanal yan bi oyof seen kaw waa këram yi am nañ foi boobu xam naa loolu wóolu naa leen ci loolu boo gisee Aïcha xale bu macha allah xale bu xam xale bu ndaw la donc jàngat la boo xam ne di lay yar sax ci yow nga mën a xam yow la kan voilà donc loolu daal triste na metti na et tout yaay bu baax yaay bu social yaay bu mënoon dox ci lu baax Kiné daal kenn amul lu mu koy wax lu dul di ko ñaanal parce que instant bi amatul dara lu nit di wax du dul ñaan kese ngay def waaw lu ñaan kese ngay def mais yow en tant que Pendo am na moment yoo xam ni moom nga mujjee dund ak maman Kiné Diouf wala am na loo xam ne def na ko mu marqué la loo xam doo ko mës fàtte si sa àddina
waaw ki ne kaf yi mu doon kaf ak ñun dootuñu ko fàtte ci àdduna. ndimbal yi mu doon defit benn laa xam ne fekkee naa ko fii nii d'après yi ngay dégg. morgue yeeg yooyu noonu mais man bi may wax fii la ci gendarmerie Foire. Alioune Seck laa dajal mu yor benn pick-up. mu def ci ceeb ak ceeb bu ñor booli ceeb ak boisson ak ndox. maa ngi ànd ak Fama Gueye sama rakk bi ñu dajeeg moom ma ne ko waaye lii fu mu jëm nii mu ne ma ki ne moo ko yekkal waa gendarmerie Foire. donc mu nekk yoo xam ne yu baree bari camp pénal morgue yi mu koy def du ñëpp ñoo am xol boobu noonu du ñëpp ñoo mën loolu. moom mu mënoon loolu ba alal ji nga xam ne doomam a ko doon jox wala ay doomam di ko jox moom mu di ko jëmalewaat ci nit yi. donc loolu ngay xamee ne li mu waxoon waali rek li nga def nii alal du alal moo koy def xol a koy def. kon ki ne li mu doon def xol la ko doon defee. donc dañuy ñaan yàlla na ko yàlla yërëm te yeexeñu. yàlla xaree ko aljana yi firdawsi. yàlla boole kook Nabil Moustapha mi nga xam ne moom dong la bëggoon. jigéen ju baaxoon la daal te njaboot gi mu fi bàyyi yàlla teg ci ñoom loxo yàlla musal leen ci musiba ak balaa. kasara gàtt fan ak deegu ñaaw. yàlla guddal seen fan lu wér ndax xam naa ne am nañu imaan gëm nañu yàlla it. ndax yàlla di nga ko gëm te doo ko wóolu. mais ñoom man xam naa ne gëm nañu yàlla. gëm nañu yàlla macha allah comme li nga wax ci bienfait yi nga xam ne mi ngi ko doon def tey Sénégal wala àddina sax baaxoon nañ ku ciy def lu baax ànd ak caméra waa nga ànd ak micro tey suñu moment dëddu àdduna ku dikk micro mu ni la. ci morgue yi la daan nekk mi ngi doon yóbbu li nga xam ne mooy ndimbal ci prison yi mi ngi doon lijjanti prisonniers yi am na fu ñu tëdd am na lu ñu lekk am na lu ñu naan ñi nga xam ne dañoo wàññeeku seen mbokk yi gisuñu leen tey jigéen boobu tey ku sañoon nekk yaay Wally Ballago Seck. ku sañoon nekk soxnaay Papa Thione tey moom mu doon ko di dund li nga xam mooy discrétion. c'est que loolu noonu dama lay wax ki ne gis nañ ko mais bu moomi moo jiitu tax ma wax la li nga xam ne man moomi dem naa di def camp pénal benn social boo xam ne moomi li mu def ci social boobu noonu kenn xamul nu mu toll. ma ne ko waa camp pénal dañ leen war a dem seeti jigéen ñi. Momy Seck li mu joxe ci camp pénal boobu xaw ma nu mu toll. ci ay coton hygiénique. ay couche. ay paquet la ma joxoon ma yóbbu ko fa. chef Kumba li may wax. waa camp pénal dañ ko gis mi ngi ci internet bi. donc mu nekk wéq ndono la ci mbaam. la yaay ja doon def moom la doom ja doon def yi ci yaayam la ko gisee. kon ñoom baax rek lañu war di def. ndax Papa Thione dégg naa benn interview bu mu wax ne moom générosité Wally daf ko yéem. kon loolu defe naa ne si seen weenu yaay la ne parce que nag loolu nàmpal mënoo ko géex. kenn du nàmp soow géex vinaigre amul. kon ñoom loolu ñu doon def ci seen yaay lañ ko jëlee. parce que nag am na loo xam ni boo ko xamul mënoo ko def. donc moomi social daf ko doon def. yaayam di def social Wally di def social kon loolu da ngay xam ne ñii. voilà seen deret la nekk ba pare boo xoolee Thione Seck ñi mu tuddee ay doomam tuddeewul kenn koo xam ne rek tur bu kii nga am tur bu simple nga am ay turu kilifa kese la leen tuddee. ak ay yonent ak ay yooyu xam nga yooyu. Mouhamed Seck déjà man bu ma ko gisee rek dafay am dangay am kersa bu ne ci yow. parce que peut-être yar bi la da ngay gis ci seen kanam diine. ngay gis ci seen kanam gëm yàlla ngay gis ci seen kanam imaan te imaan du ñëpp ñoo koy am donc mooy waral ni ku yebul rek nga ñaanal leen loolu rek moo fi des ñu ñaanal leen daal man loolu laa gis ni looloo fi des. ñu ñaanal leen loolu nga gis ni moo fi des macha allah sa kàddu yi rafet na ba tey duñu génn ci cadre décès bi mais dañoo seetlu Sénégal léegi tey nit day nekk ci bànneex lu ñu naan nit mooy garabam. te nit balaa nga xam nit sa nit la dëgg mu nekk ci naqar ndax foog naa ne sa nit bu nekkee ci bànneex lu mu am jox la fu mu am yóbbu la lu mu am bokk ak yow bu nekkee ci naqar dangaa war a bàyyi lépp li nga jàpp bu dee 2 fan 3 fan wala 1 semaine nga ànd ceeg moom ci naqar bi ndax nit noonu lay xamee moroom nitam tey nit mi ngi ànd ak yow buy tukki sax bu la yóbbuwul nga taal caméra yi woo micro yi yàq ko lu nekk maa ko defoon nii maa ko defoon naa tey mu am naqar ñu lay gis ci yenn yi wala ñu lay dégg ci yenn yi tey loolu noo ko jàngate ci jikko sénégalais yi. ku ko ciy def rek xaaral sa bés ñëw.
ndax nit man su ma nee damaa bëgg Wally Seck duma xaar ba ndayam dee ma nekk ci ambiance mënuma ko. dëgg la. yàlla rek moo bëgg dëgg ku ko def nag foogoo ne gisuñu la gis nañ la dañ laa faalewul. dëgg la. waaye kenn ku ne na ko natt ci boppam ku sa yaay dee woon tey doo dégg bëgg a dégg sax bruit. man moo tax des fois dëj sax su amee duma teel a dem parce que yi may dégg duma neex. bëgguma sax toog ci dëj dégg nit ku yow laaj ceeb wala di ñaan ndox ak di ñaan kenn xamul. daf may merloo. damay wax ne nit ñaa ngi jooy ki nga xam ne moo fi génn yéen ngeen tal leneen waaye ku ko ciy def xaaral sa bés ñëw gis nañ leen. xam nga sax dañuy wax ne àdduna noonu la tëddee. bu ñii di mer ñii ngi kontaan. waaye bu kenn amee naqar da nga jël yaayu kooku teg fa sa yaay. man jour bi Kiné Diouf gaañoo dara safuma woon parce que dama jël Kiné Diouf teg fa Kiné Diop sama yaay. sama rakk bu jigéen bii Fama Gueye mii li mu jooy Kiné man gisuma sax kenn ku dend ak ñoom man li ma jooy Momy Seck dama ko jooy ba amatuma force. jooy mais dama lay wax ne la Fama Gueye li muy ndaw ñun place Kiné Diop lañ fa tegoon. moo tax mu naqari ñu. waaye bu nit ñi di bëgg yow nga ne da nga bëgg Wally Seck. yaayam gaañu nga continuer sa ambiance xëy na koor baa ñëwagul bu koor bi ñëwee nga yërëmtaloo ko def ay yëf nga am na loo xam ne sincérité da ko gën a sedd. dëgg la. waaye ku ko ciy def foo ko ne nit ki nga ko def sa bopp nga ko def defoo ko kenn. du dëgg. dëgg la. kon lépp lu ñuy def nattu ko ci sa yaay rek. boo ko nattee sa yaay rek dina yomb ndax nit ñi bu ñuy jooy dangay ànd ak ñoom nga jooyle leen moo gën. parce que nag ñoom li ñuy jooy xam nañ ko. ñun li ñu mën a jooy rek dañuy jooy parce que nag mënuñoo jooy ba daanu wala ñu mbëkk miir bi. li ñuy jooy ñun xam nañ ko yërmande la ñuy jooy. yërmande la ñuy jooy ndax ñun suñu yaay peut-être mi ngi dund. ñoom ñàkk nañ papa ñàkk yaay ñàkk seen mag bu jigéen. mu nekkoon seen wéeruwaay te ñu nekkoon famille boo xam ne daanaka ñooñu famille ñi si gën a mag buñ fi bàyyi ko ñi si gën a ndaw rek ngay yërmande lañu am ci ñoom waaye lu waay def boppam. li waaja waxoon lu waay def boppam. lu waay def boppam. lu waay def rek boppam. yow moomu di nit ñi ne ci naqar nga ne ci mbégte loolu yow la. du dëgg. bu dee da nga jege waale ka nga ñàkk bañ a jege waale yow la mais dee bi ku mu jaaxalul ñun jaaxal nañu ndax dafa dee jaaxaluñu de mais dee bii daf ñoo jaaxal. parce que nit ki dee 3 mois yaayam dee loolu dafa metti nit bokk naag nit ndey ak baay ngeen bokk yéen ñëpp ci oto ngeen dee. est-ce que comprendre nga. metti na gën a metti la amul gën a beste moo am mais bu Wally bosam metti na ba yegg ci lool. ndax nag sa papa sa yaay sa mag ñëpp tegloo ku la ni mettiwul daf ko dalul. waaye mettit moom ba fi mettit yam ñoo ngi koy dund. même bu ñuy jéem a defal nit ñi sax sa intérieur da ngay xam. mais man Wally mi ma gis je sais très bien que ni dina ko gérer. moo doon defal nit ñi man xam naa ni Faramareen bi dina ko gérer te yàlla na ko yàlla may kàttan bu mu ko gérer. yàlla na ko yàlla may kàttan bu mu ko gérer wax bi rafet na xam naa ne rek duñ jug aussi te waxtaan ñu ci li nga xam ni mooy sëriñ si internet bi. tey man bëgg naa sax kaan am wala mariage am lu nekk nga wax ndax affaire bànneex la affaire àddina la mais tey bu nit dëddoo àdduna nga foo tourné ci internet bi gis sëriñ si di ci wax noo ko jàngatee. mu metti ma lool nag ndax nag nit du yor yaayam ngeen dégg li ñu wax ne li muy jaabante France yëpp loolu la ngeen bëgg a yeewu ne lii la man damay wax ne ku gis safaan war ngaa gis lu koy faj kii seet dëgg gisul seetkat dëgg soo koy wosa doo ko jot ki mën laa wax da day jafee jot waaye bu fekkee dangaa fay site internet mu ñëw toog sa kër moom mi yor micro bi di la gën a jàmb naan la déetuwaay sëñ bi ngay gën a rakkaaju di wax yaa ñu tooñ waaye nag sénégalais yi ma yee leen yee ñeneen nag ñeneen site internet yi dañuy fay sëriñ si dañuy fay site internet yi pour ñu jël leen dañ lay fay pour nga jël leen parce que sëriñ boo dem fay 200 000 wala 250 000 wala 150 000 mu site ñëw toog sa kër li nga bëgg dégg rek ngay dégg parce que da nga ko fay waaye nañu ragal yàlla ci li ñuy wax nañu seet yàlla ci li ñuy wax nañu seet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li ñuy wax da ngay gis nit dem ba waat te nag nañu ragal yàlla ñeme nañu yàlla torop te ragal policier ku ci cybercriminalité woowoon si ñooñ noonu ngay dégg ñuy wax yëpp ñu daanu waaye doom yaayu jàmbur bu gaañu nga topp ko naan diwa ko rey
man de xam naa ne waa kër Thione Seck yaru nanu lool ndax man xam naa ne bu ma bokkoon tuuti ci Kiné Diouf bu doon sax cousin bu xaw a sori tuuti wala cousine bu sori Serigne soosu yëpp man xam naa fi ma jaar ak ñoom parce que man sama yaay du gaañu ma di ko jooy mu bàyyi fi njaboot gu ndaw ñi di ko jooy mu nit ñi am naqar yow nga ne toog fi nga toog man gis naa yaayu diw moo ko rey fii lañ tekk yëf ya c'est que yooyu dama ne nañ génn ci yooyu ñu ne nañu génn ci yooyu ne bu ñuy kaf nañu kaf ci ay football ak ay làmb yi nga xam ne heure bu ñu waxee diway daanu diw la ñuy daaneel woo site internet mu ñëw toog nga taf sa numéro téléphone publicité ngay def na nit ñi yeewu commercial la parce que da ngaa fay site bi mu ñëw sa biir kër jël si la kon looy wax ci yaayu jàmbur wala papu jàmbur seet ko bu baax a baax nit du ñàkk doomam nga taxaw naan diwa ko rey nit du ñàkk way juram mu ñàkk ci lu ne jéem ci lu ne wax nañ la ba wax la ne la bu doon alal la koy faj kon du fi bàyyi ko amu leen dara loo leen ciy teg naan fii la nekk ak li ko rey fii la dugg ak gis nga yooyu noonu yéen sëriñ soos di ko def seet leen ci yàlla li ngeen di def am na loo xam ne ku ragalul yàlla moo koy wax yàlla mooy kii rey nit ku jeexal dem bañ nañ ko ba dañ lay wax ne la jaxal boo leen ko déggee mooy wërsëg wi nga dese woon ci kaw suuf sa suuru dëj lañ koy joxe loolu nekkoon sa dernière liñ la war a jox moo tax ñuy jël jaxal bi di ko defaat ci biir dëj bi di saraxe di ko toggaat ay lekk di ko sarax nit yi donc nit ñi nañuy seet yàlla ci li ñuy def te yéen journalistes yi ngeen dimbali si nit ñi ngir yàlla war a suuli sëriñ bu la ci woo di wax ay nonsense bul ko dugal parce que tamit dara jaru ko alal jooju ñu di la fay nga di ko lekk ci lan yaayu jàmbur ju gaañu kooku di jooy yaayam fu mu tourné ci internet bi gis ñu taf benn sëriñ buy wax ay waxi nonsense yoo xam ne amul benn sens li ko rey fii ci biir kër gi la ne loolu rafetul man am na benn maire bu ma interpellé maire boobu daf ma woo numéro ma ngi fii boo leen paree mën naa leen jox sa numéro sëriñ bi sëriñ bu joxe woon ne li ray Kiné Diouf mi ngi ci biir kër gi kër ñoom waale buñ ko génneewul ak dina am lu ko dal barki Khalifa Malick numéro ma ngi nii waxoon naa leen ne leen man moo tax bëgguma wax boobu ba léegi waxuma ndax man su may wax damay génnee preuve mu leer lu leer laa leen wax parce que am na loo xam ne dafa metti mu joxe numéro am maire bi ma ko jox xamuma de maire bi daf maa woo rek dama sa yaay moom xam naa ko yaa may dégg mu jox ma numéro sëriñ bi wax ne xaw ma lan si ban ruq la nekk ak nañ ko dem jëlee di wax joxe ñaar numéro am orange ak nu mu tudd sax orange ak Tigo ma di ko woo ba 1h du matin jotuma ko boobu mer naa parce que dama ne kii par force mu wax ñu lan moo xew parce que tiital na déjà maire boobu maire bi tiital na ma man li ñuy xaar koor yëpp man maa ngi ci papu ku sëriñ boobu ma woo ko jot ko ba 1h du matin ma ne ko sëñ bi da nga def mu ne ma ça va ma ne ko dama gis sa benn vidéo nga ne lii ray wàkk noonu waale pareegul mi ngi ci biir kër googu noonu si benn fii xaw ma lan fan lañ ko teg man ko dama doon woo pour laaj loolu mu ne ma xaaral ma gaare ma wala déggaatuma sëriñ bi le lendemain ma yeewu woowaat ko may insister ba jot ko man ko sëñ bi da nga def mu ne ma ça va man ko man maa la woowoon démb si guddi nga di ma naa la woowaat li nga wax ni mooy rey nit ñi kër ñoom waale lan la sëriñ bi ne ma man maa la waxoon loolu man ko démb si guddi yaa ko wax mu ne correct téléphone am coupé ma woowaat maire bi ne ko yaay mu ne ma ne ko dalalal sa xel li nga ma waxoon démb woo naa sëriñ bi dafay fen nañu defaraat jikko yi lu leer laa la wax maire bi ma ko joxoon numéro ma ngi nii toog maa nga woo Soukayna Lamine Faye ma ne ko Soukayna mais am na benn maire bu ma woo de nee na benn sëriñ ci internet bi ma ne maire bi xoolal ma kooku di ko wax kan la parce que nag loolu dafa ça fait mal nit ñi dañuy jooy Kiné Diouf di jooy Momy Seck di jooy Thione Seck yërëm Wally kon am na loo xam ne boo ko waxee tiital déjà maire boobu tiit na moom maire bi ma yeewoo dama ne ko maire dalal sa xel yii ngeen di gis ci internet bi yëpp ñu koy wax ni di tiitalaate sëriñ si dañuy fay internet bi pour ñu jël leen publicité la ñuy def parce que mënuma comprendre nga ne gis naa lu bon waaye ñoom seen seet bi Wally rek dañuy seetal ñaata artistes ñoo fi nekk ñaata nit yu siiw ñoo fi nekk ñaata nit ñoo nekk ci réew mi di tax seen seet bi moom du wër seet bi benn nit da ngeen di seetal kooku rek yéen mooy seen seetkat wala yéen ñii miniature la bokk yéen borom site internet xëy na yéen a koy def parce que man damay après à la limite doo comprendre ngeen topp benn famille rek ku def sa dara rek miniature ci léeg-léeg nit wax lee sax yéen ngeen jël miniature ko miniature Kiné Diouf nañ bàyyi jàmbur mu tëdd nag dund na ci la ay fam yëpp ci sutura la ko dund ba suñ borom yóbbu ko ci sutura
ñu indi ko ci sutura denc ko ci sutura nañ bàyyi jàmbur mu tëdd. nañu bàyyi jàmbur mu tëdd wax ji dafa bari ku ne naan gis naa lee gisuñu dara fii ku fi gis dara muy ñëw Sénégal buy tàkk du fi bàyyi kenn kon yow moomu nekk dangaa gis lu bon te man li ma jaaxal mooy li ñuy gis yëpp lu baaxul la. waaye lu tax duñu gis lu baax. dañu waxante dëgg am na lu ñu war wax. boo bëggee nit ñi di ñëw ci yow di seetlu am na ñoo xam ne dañoo bëgg seetlu am ñoo xam ne dañoo bëgg ku leen liggéeyal ñoom nañu fexe ba liggéey lu baax da ko gën. mais toog si kii bi naan gis naa lii wax Wally Seck na mooy toog na jël ay kii wa mag na defaraat yaramam doo leen ci génn suñu borom bu defaree yéen da ngeen foogul Wally dafa nelaw sànguwul sax demul bay nelaw sànguwul Wally dafa tëdd nii rek mais sànguwul kon demul bay nelaw am na ay mbokk am na ñu ko jege Wally Seck leen ëpp mbokk téeméeri fukki junni yoon ndax côté kër baaye wàllu kër baaye ma ngi fi wàllu kër ndaye ma ngi fi kon bu bàyyi leen doomu jàmbur bi ngeen di contrôle na defar yaramam ak na takkuwaat ba dëgër nit ñaa ngi xeex jëm ci moom kenn mënalu ko dara nañu lekk ci ceeb bi naan ci ndox mi te bàyyi doomu jàmbur bi mu doxal mooy dëgg te ñaanal ko ndax moom xolam rek bu ko walloo tubarkàlla ndiggu sërëx boo ko tegal day dagg rawatina nag ngeen di tiital nit yi di ñu mettre di ñu def teg ay pression sëriñ si vraiment ngeen baal ma si ñi ma ko sañ a wax laay wax yéen a ñuy teg pression parce que nit dafay bëgg doomu aadama da ngay bëgg Wally Seck sa biir xol nga jékki-jékki dugg ci TikTok bi gis sëriñ bu def numéro am seen numéro yi dindi leen ko man tant que numéro yaa ngi fi duma aw ma ngëm-ngëm ci yéen tiitalaate bi dafa bari dañ ñuy tiital mais sénégalais yi dama leen wax ne leen yii ngeen gis diaspora beeg ñëpp laay waxal àdduna foo leen gis sëriñ bu toog naa leen lii dina xew day tànte su ci xamoon dara wax leen ko artiste bu mag dina dee mais artiste yaa ngi dund si dëkk bi par force nga dégg nit ku dee budul fii di feneen football kat dina dee mais par force football kat dee. ku siiw dina sëy par force ku siiw dina sëy ci réew mi am na loo xam ne tàntel la sa waay loolu ku ne mën na ko toog mbër bi day daanu mbër bi ñu ñëw ñu daan ko ñu yóbbu la vaar léegi alors ana yow li nga doon wax foo koy teg. gisoon naa ko dañ koo ëlbati loolu foofu nga koy teg accident dina bëri par force accident bëri parce que oto yaa ngi daw bu ñu yeewoon ne benn oto bu mu daw jour boobu sëriñ bu wax accident dina am waxoo dëgg. lan moo xew bu ñuy wax ay cat tubaab bi da nga gis tubaab bu ëmb ba 10 filmé ko ñoom Rihanna gisoo leen bu ñu ëmbee ni ñu koy wanee da nga leen a mës a dégg ñu ne leen cat rey na leen ñun rek la cat jàpp parce que ñun ay waxteef moo fi ne nga njógteef dafa am waxteef yee fi ne nanu bàyyi wax ci doomu jàmbur topp famille jàmbur bi toppale nit ñi sonal ñu lëjal ñu witt te publicité la ñuy def sénégalais yi dama bëgg ngeen yeewu publicité la nit ñi di def sëriñ boo fi gis mu joxe numéro day publicité gis naa nangam di ñëw xool leen boo leen fa gisul numéro day def joxe numéro parce que dafa fay site internet boobu mu ñëw toog këram jël ko borom site boobu loolu lay dundee dañu waxante rek soo gisee léegi 300 000 francs nga fay ko tey diaspora 221 nga fay sa 300 000 toog sa biir kër teg sa ay xaaw ak yor sa ay kaan ak yooyu di def lu naan gis naa lii di ñëw gis naa lii di ñëw kat li nga gis noonu muy ñëw est-ce que mu gisoo sarax bu koy dàq. dëgg la mais yéen lu bon da ngeen di gis. kan nañuy gis lu baax nañuy gis lu baax waaye. nañuy gis lu baax am na solo macha allah yu bëri. gis tas yu bëri. dafay am parce que xamul tax sëy ak tas ñoo ànd. dund ak dee ñoo ànd. kon ni ngeen gisee dee yu bëri di ñëw noonu ngeen di gisee sëy yu bëri di ñëw bu dara di ñëw ñu ne dee yi dina bëri accident dafay am yoonu Poroxaan bi maa ngi jaale képp ku ci faatu di jaale seeni mbokk mi ngi noonu boo ne accident day bëri Poroxaan am na oto yi dawuñu ndànk tali yi ratax na accident day am ñu ne 17 personnes faatu ci maa ngi jaale seen waa kër yëpp deret dina tuuru deret boobu di tuuru noonu waay yow mi ko gis xanaa gisoo sarax bu buy téye deret bi nit dina faatu nit ku si waxal nit kooku kan la boo ko mënee nga jël ni nga def yow ba toog waa site di la publicité jugal sa numéro wëral numéro kooku ne ko na saraxe nangam ndax sarax day fànk sax deegu jege sarax waaye yéen da ngeen di gis rek musiba rek ngeen di gis gisagu leen lenn lu baax dañ waxante dëgg dañ gis lu baax nañ gis lu baax foog naa ne message bi am na solo pour bépp sénégalais waaye bépp sëriñ bi nga xam ne rek yaa ngi toog ci internet bi di wax lu la neex xanaa rek ñu bàyyi la nga wax sa dernier mot aussi ñu laajaale la rek lan ngay dénk sa frère sa rakk Wally Ballago Seck ndax metti na ñu bàyyi la nga tàggoo Wally. waaw li may dénk sénégalais daal mooy ñu yeewu ci affaire yi xew léegi diw dina dee ngay tiital nit ñi
dañu waxante dëgg publicité la dañoo bëgg nit ñi di ñëw ci ñoom loolu lañu bëgg ndax sénégalais ku ne xam nañ dafa bëgg ay petaaw bëgg seet bëgg ndox bëgg gis leen ma bëgg sëy bëgg wujje bëgg tas bëgg yooyu yëpp lañ bëgg donc sëriñ sos noonu loolu moo leen tax a jug ñi ma ko sañ a wax nag laaxatu ñëpp laa wax mais dama ne ñi nga xam ne ñooy tiitalaate tey joxe seen numéro nañu arrêté loolu ñuy def ñu leen dëgg ñaan way jur dafa ëpp doole yooyu génnee sarax dafa ëpp doole loolu li ngay ut te mu leer na la yaa ngi ci yoonu dëgg jaru ko yàq bi nii yàq nañ ko arrêté joxe sa numéro téléphone uniquement pour nit ñi ñëw jigéen na daw ñëw ku ne ñëw naan la jàppal ma sama jëkkër ak sama wujja ma indil problème ak yooyu donc ngeen ci jublu mais du dara gisoo leen leer na ku gis lu bon war ngaa mën a gis li koy fànq man sama wax da dul neex ndax dëgg bi laay wax arrêté leen seen yooyu ngeen di def carrément gis naa lii di ñëw gis naa laa di ñëw ak ñi bokk ci xam nga sëriñ wax munta weesu nga ne ñi bokk ñi jóge ci béréb jëm ci béréb boo ko waxee foo yóbbu xel yi dañu waxante dëgg bàyyi leen seen suñu xel yi ngeen di foowee ak ñi ko nangu man nanguma loolu man mënumaa gis sëriñ ci internet ba wala ne la seetal ma dangaa mën dara mënoo ku mën numéro am day jafe jot mais ku joxe sa numéro fii ci internet bi ni naan woo leen ma ci nangam bi nii ma wax leen fi loolu nekk xamoo ko ku ci bëgg xaar Wally Seck ñëw sangoo sa kër nax nga sa bopp du ñëw xam na bu baax li xew du dëgg moom li ma koy dénk mooy te xam naa ni sax xam na ko mooy Wally njaboot gi yàlla moo la ko teg lii ñëw du kenn yàlla la yàlla mi ko def moom xam na li mu def moom yàlla yow mi nga xam ne yow la ko yàlla teg yàlla xam na ni man Wally laa ko teg du dëgg kon moom la ñuy bàyyi lépp ci loxo yàlla yàlla doxal moom Wally day jéem a doxal mais suñ borom moo koy jàppale pour mu doxal ko ndax yàlla ak ko teg ki yóbbu sa yaay yóbbu sa papa yóbbu sa mag du dëgg ba pare bàyyi la ak njaboot gi mais yàlla moo la ko teg mais yàlla moom mi la ko teg moo la koy téyel mais li laaxi war a suuli yéen ñooñu di wax Wally na jóg ci boppam ak na wut ay gàllaaj Wally bàyyi leen ko nii mu dox buy sangu du leen woo suy suuru du leen woo buy wut gàllaaj du yéen lay woo arrêté leen dañu waxante dëgg am na loo xam ne ça fait très mal da ngeen koy sax jaxase Wally li mu boole dafa bari bëgg a woy bëgg a xalaat sa famille bëgg a xalaat lii te njaboot gi ko yaayam dénk di laaxi war a suuli bàyyi leen doomu jàmbur yi ñoom fexe nañu ba gëm yàlla fexe nañu ba gëm rasulillah sallallahu alayhi wa sallam fexe nañ bay julli fexe nañ bay def nga yi ngi leen di wax noonu yëpp naan leen jóg leen seen bopp ñoo leen njëkk a jóg seen bopp ñoom ñi gëm yàlla dong koo ci fekk mu toog mi ngi yor kurusam di tudd yàlla yow nga bëgg ko wax ay préparé rek sangoo ak leneen a ngi ñëw dal sa kaw da xoolal lu ñëw ci kawam na xam ne si suñu borom la jógee du mën-mën du kenn du def li ñoom Wally li ko dal ni téere yi ngëneel la dañ ko judduwaale sëriñ bindu ko Wally Seck nii mu mel nii ci xolu nit ñi téere yi ngëneel la dañ koy judduwaale sëriñ du ko bind bayre bi ne ci Wally mbaax gi ne ci Wally li ñuy xool ci Wally ba tax ñëpp bëgg Wally sëriñ mënu ko bind man mi maa wax loolu te ça n'engage que moi li may wax nii nan bàyyi jàmbur bi mu doxal moo gën na jóg ci boppam ak leneen a ngi ñëwaat xoolal fii lu fi ñëw na xam ni ci suñu borom la jóge te moo leen ko gën a xam moom mi ñu tuddee Ibrahima Xalilulaay lañ ko tuddee moom seen kër da nga fay dégg benn turu ordinaire seen kër ñoom gisoo fa benn turu ordinaire Mouhamed nga fay dégg ak Seydina Aliou ak soxna Bintoog soxna Aïcha yooyu nga fay dégg ak ay Babacar ay Mouhamed nañ waxante dëgg moom mu tudd Ibrahima Xalilulaay léegi yéen ngeen jug tam waaw kay Ibrahima xaritu yàlla ñëw def ko lii mu ko def waaye yow tam yàlla dafa am lu mu namm ci moom kon yéen ñiy wax noppi leen te arrêté te xam ni seen bal fii la doon tojee nag laal nu laalaakee ndax Kiné Diouf mi ñu bëgg a jël mu nekkoon ci suturaam ngeen bëgg a jël lépp ku nekk naan fii la jaaroon ak fee la jaaroon jaarul fenn xamul leen ko dara lu duddi ko gis muy def ay lu baax kase man li ma yërëmee Wally leen na kese la mooy ay événement bu doon am yaayam laa doon gis mu yor boolu ceeb beeg yooyu ñu lañ fay lekk yëpp moo ko doon séddale donc man yooyu laa ko yërëmee nag mais nag yàlla mi ko defit dina ko wutal keneen ku ko remplacer mais man loolu laa yërëmee Wally mooy taxaw bi ko yaayam doon taxaw bu paree loolu yëpp muy def ak nit yeeg yooyu yëpp nag dañ koy bàyyi sël moom ak yaayam kese ñu nekk donc man taxawaay boobu laa xam ne taxawaay boobu yaayam doon ko taxaw loolu laa ko yërëmee en fait. comme taxawaay bi ko yaayam doon taxawee est-ce que tey yaay neex na remplacer est-ce que ku jug tey mën nañoo toog ci surtout yaay ju mel ni jaaga. yaay ju mel ni jaaga neexut a remplacer waaye ñoom
daanaka am nañ ko. kat yi mi ngi fi yal na ko yàlla may gudd fan ak wér Bijou Ngoné mi ngi fi. yal na ko yàlla may gudd fan ak wér. am nañ ay mbokk am nañ côté yaay am nañ côté papa ay papaam a ngi fi ñu jàppale ko nag te yàlla tax. papaam yëpp nag ñoom Mapenda Seck ñoom Ousmane ñoom Assane xam nga ñoom Keba Seck waaw ñu jàppale ko te yàlla rek tax te xam ne nag tubaarkàlla amatul wéeru waay nag. côté yaayam tam dinañ ko jàppale incha allah loolu du dara ku mel ni jaaga nag dootul am. waaye nag fi jaaga doon taxaw ay nit dinañ fa taxaw waale am na ay entourage yu jigéen yoo xam ne dañoo volontaire bëgg ko te yàlla rek tax. ñëpp nga fa ñoom Bijou Ngoné ñoom Salimata Gueye xale yaa ngi fa di ko jàppale bu baax a baax. bu wér waaw waaye loolu peut-être yaayam ñaanal na ko ba dem nag. ñaan gi moom tasaaroo na ci yaramam li sooda bu di wax ñaan gi xas tuf moom am na ko ba pare. yaay gi xas na ko ñaanal tàllal na loxo mu ñaanal ko devant tout le monde. ku ne gis na ko mooy vidéo bi mu ko defal ci biir oto bi. ne ko li ngay def nii. du xaalis moo koy def xolo koy def yaayam wax na ko ba pare kon nag li si des mooy dañ ko ñaanal te bàyyi ko mu dem waaye moytul lii wax moytul laa buñ ko moytuloo dara li ngeen koy moytuloo moo leen ko gën a gis xoolaatal sa entourage ak xoolul benn entourage xoolul dara xam nga lan la dañ ko bàyyi mu doxal waali lu bon sax boo ko yëkkatee boo bala nga yegsi si moom dara jay Moustapha xam na ko nee naa leen dafa sàngu dafa tëdd rek waaye sànguwul nan bàyyi jàmbur man daal li ma bëgg mooy ñu bàyyi jàmbur nag mu dund nag waaw kay nañ bàyyi jàmbur mu dund mu ñun sax ñu dundaale ci parce que boo déggee ci moom dara sa xol dafay metti parce que nag même boo bokkul ak moom dara Wally Seck yàlla moo ko dugal ci biir xol yi boo bokkul ak moom dara buñ ko laalee sa xol dafay yëngatu waaye nañu bàyyi yi ñuy def te xam ne nag tiitalaata lañ ci jublu ak wut nit ñi di leen woo dañu waxante kii moo wax lii si Wally xaaral ma jël numéro am day dóor la dañ lay ni dóor dañu waxante dëgg bàyyi leen jàmbur bi mu doxal mooy dëgg instant bii nii moom xam na fi mu jëm de yéen a xamul fi ngeen jëm mais bu barki Nabil Moustapha xam na fi mu jëm parce que man nee na ma carrément t'inquiète surtout pas barki Alaaji Malick lii la ma wax t'inquiète surtout pas naa ko gérer ci ngor te dina ko gérer parce que yàlla may na leen ñu am yar googu ñoom seen kër macha allah dañoo unité yaru dañuy waxtaan seen biir ñoom Wally day woowaat ay njabootam ñu toogaat seen biir wax leen loolu kese moo fi ne dañu waxante dëgg. macha allah kàddu yi rafet na te ku ne Pendo sax xam ni moom yàlla dogal na ni ay kàddu yu rafet rek lay yëkkati aussi mën nitam bëgg nitam fonk nitam ñu ngi lay jaalewaat ki nga xam ne rek mooy sunu yaay ji fi dëdd encore une fois ndax comme li nga fi expliqué yëpp foog naa ni ci famille bi nga bokkoon. di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo toogoon seetaan ñi nga xam ne mooy Diaspora 221 nee naa leen ba tey duñu bàyyi duñu taay incha allah fépp fu mu waaye mën a waxalee sunu yaay ji Mama Kiné Diouf jaaga lu baax dañ koy jël ji ndax nit bu dëddoo rek ay ñaan la soxla waaye ay seede jëfam ci baax lay bëgg ñu koy wax muy siw ndax ñi nga xam ne baaxuñu woon ñu jéem a roy ci moom fexee baax ñu ngi leen jox dig daje beneen ni ba beneen yoon incha allah ak ci beneen daanaan. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.